لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina al mustafa al karim salawatullahi alayhi wa salaamuhu wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñu bokk yàlla mbokki Ruuxul Adab TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir ak sutura sax dàkk te di ko sàkku ci yéen. yàlla muy borom tëkkum ko defal nga am ko yàlla ñuy boole jàmm ak tawfiq ak sutura. su ko defee ñu ngi jël nag nuyoo bi di ko teg ci loxo ba Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasarahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg ci sang yi góor ki jigéen ñi ak fu ñuy waaye man di dégloo. dara dellu si àtta yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ila hadrati rabbi bi mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. ñu ngi jëm suñu beneen xasida muy xarfu noon. xasida bi matlaaw bi mi ngi tàmbalee ci nashimul buruq an nasri wa rusdi wal fawzi bi qurbi imaami maljail kulli wal kandi asaani iza ma jitu ahmada zairan yudaariku bi qarni wa yuhlinu li fawzi. bàyyi ne nasim moo daneen séentu buruqa nasri melaqati ndimbal warus di ak njub wal fawzi ak texe bi qurbi imaami ci jege sama njiit li rek te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malja il kulli ki nga xam ne mooy wéeruwaay ñépp wal kën si te mooy ndàmb la mooy trésor ba. mu ne ñoo ngi séentu dëgg-dëgg ay melaqati ndimbal ak njub ak texe ci jege sama njiit li tama yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dëgg-dëgg mooy wéeruwaayu ñépp te moom mooy kansu bi mooy ndàmb li moo tibbal ñépp. mu ne nasima dineen séentu buruqa nasri melaqati ndimbal warus di ak njub wal fawz ak texe bi qurbi imaam yi ci jege sama njiit li malja il kulli ki nga xam ne mooy wéeruwaay ñëpp wal kën si te mooy ndàmb li. xasaani amaan na man isama jiitu su fekkee dikkal naa ahmada zairan mbit moom aji ziyaare ko yu daari ko dina dabaatal bi ci man xarni sama maas wa yox li nu tam yëgle lii ñeel ma fawzi sama texe. mu ne amaan na man kat su fekkee dikkal naa yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di ko ziyaara rek yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dana dabaatal sama maas gi ci man ba pare nag te annoncé ne sama texe ne Ibrahima Niass texe na. mu ne man kat su ma dikkalee yonent bi di ziyaara rek amaan na yonent bi dabaatalee maas gi ci moom ndax maas gi dëgg-dëgg bari na ci ay dëng-dëng yoo xam ne dëgg-dëgg yu war a jubbanti la te yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubbanti ko te jubbanti ko ci man. doon na ko tawtal yonentoom ci ay baytim sax naan ko ilayka rasulullahi asku fa innati qulun qad mahaw anwaara diina wa asmatu. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay tawatal de ndax kat gis nga maas gii dëgg-dëgg danoo maas lee danoo far danoo effacé rek leeri diine yi dëgg-dëgg maalumaat qaatiya fahmu qaatiya lid diin ay dégg-dégg yi doy waar ci diine ji yoo xam ne dëgg yàlla des ko mën a jubbanti yaakaar na rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubbante ko ci man. ba pare nag te annoncé ne Ibrahima Niass texe na. mu ne ateyta dikk nga yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa duniya naasi te fekk booba xàdduna nit ñi zulmun ak lëndëm la ak tooñaange la zulmatun ak lëndëm wa hërjun ak fitnaay rey amaayat lu ak la topp na ca min aw juhiri ci anam yi sobe. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk nga te fekk yow ba ngay dikk fekk na booba àdduna bi lu ci nekk daal mooy ak tooñaange ak lëndëm ku man sa morom rek duma looloo fi nekkoon tooñ moo xam ne xamut xàpp ak lëndëm goo xam ne lëndëm kurus moo ci nekkoon turus moo ci nekkoon. dëgg-dëgg xam nga réer lëndëm la xam-xam mooy leer dëgg-dëgg sànkuteef lëndëm la njub dëgg-dëgg mooy leer gi. waaye dogoog yàlla lëndëm la jokkoog yàlla leer la. waaye nag kenn du xam ku nekk ci lëndëm
du xam ne mu ngi ci lëndëm waaye ku nekk ci leer gi rek moo yëg ne kii ci lëndëm gi ci la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu dikk nag fekk na lëndëm ak réer, lëndëm ak sànkuteef, lëndëm ak sori yàlla dëgg-dëgg moo fi nekkoon mu leeral ko. qaluba jamii xalqi ahya bi nuurihi wa alsunum ahya wa zakka wa allama. mu ne ak fitnaay rey ak la ca topp yépp ci anami sobe moo fi amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw kat dindi li nga tax mu ne ko fa jiite nga dikk li mahwil kufri ngir faar kéeféer wa zulmi ak tooñaange fan mahat mu daldi effacé wu durubul balaayaa xeeti nattu yi duna darbin taamu dóorante wala waksi wala kurfañ. mu ne ko dikk nga fekk ne ba nga dikkee àdduna bi lëndëm na waaye yow ba nga dikkee dangaa far kéeféer far tooñaange xeeti nattu yépp effacé wu te dóoroo kurfañoo. fa jiite dikk nga li mahwil kufri ngir effacé kéeféer wa zulmi ak tooñaange fan mahat mu effacé wu durubul balaayaa xeeti nattu yi duna darbin curaamu dóor wala wakkisin wala kurfañ. falaa sayfa déet jaasi nag ila nax wa sayfi lu dul jëm ca jaasi jaa kat ete daa tooñ na alay naa ci ñun. falaa ndar daa gërëmun bi demin ci gotteeku walal bassi wala ak noteel. Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop rahmatullah alayhi al ustaaz al kabir doon na wax ne bayti bii nag bokkutoon ci njëlbeen nga waaye daf am lu ko sabab. mu ne danoo togoon ci secrétariat fale ca secrétariat leen toogoon fale ca alamul ca maghrib ca màkkatal mukarrama. mu ne bàyyi na ko jàngal xasida bi muy jàngal xasida bi ci kanam ay boromi xam-xam bi naag si bayti bi baax ne fa jiite li mahwil kufri wa zulmi fan mahalat durubul balaya duna darbin walal waksi. mu ne su ko defee Cheikh Ismaïl na ko Cheikh Ibrahim bul wax loolu ndax su fekkee dangaa wax ne yonent bi dóorul kurfañut dafay mel ni ndaw ñi dañuy jàpp ne mbir mi kon amul solo kon diine ji jarut dóor jarut dara. mu ne bàyyi na Oustaz Mahmoud Diop ndax ànd nga ak bég mu ne ko waaw mu ne ko bindal. bàyyi ne ko falaa sayfa kon ila nahwa sayfi qad iqtada alayna fala narda bi daymin wala bazzi. mu ne ko yëkkatiwut jaasi lu dul kam jaasi di nga xam ne bocc neen ko jëmale ko si ñun kat gërëmun got ku ñu tooñ waaye gërëmun mukk ku ñu notteel. mu ne bi bàyyi waxee lii rek Cheikh Ousmane ne ko waaw kay affaire bi kat nii la. mu ne benn waaye ci mbooloo mi ne fa mel ni Cheikh Ibrahim bayti yi daf koy génnee ci poosam. mu ne fa am mu matale nag huda haadi njubak aji gindi ji xam ma waa ma mat na salaamuhu ak jàmmam walla wàcc na te àqi ak mbokkoo mawdiyal buxdi ci place mbañeel wal xëmsi ak rënga jëg cokkaas. mu ne fa ama mat na huda haadi njubak aji gindi ji njubak yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam daal di matale nag jàmmam matale mbokkoo dikk ci place mbañeel yonent sallallahu alayhi wasallam mbokkale muhaajiriin yi ansaar yi ñu nekk ay mbokk dëgg-dëgg mbañeel daal di fa jug. bàyyi ne kon fayal tëj ba huma ndax dana dajale ayaamu fan yi xawma muhammad yi niti muhammad yi alhadi yi ci njubam kay nastare ngi rek ñu noppaloo minal xam si ci cokkaas yeeg provoqué yi ñiy def. mu ne ndax fan yi dana dajale rek xeetu yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ci njubam ji teqalikoo gi xam ci xeetu yépp daal di effacé wu ñëpp jàpp ci benn buum ngir ñu noppalu nag ngi rek ñu noppalu ci provoqué cokkaas yi nga xam ne ñu koy cokkaas. Oustaz Ibrahima Amour Diop nee na Sénégal gi rek bàyyi doon na ci wax ne am na ci lu ma fukki nit ñoo xam ne bun bennoo xoon rek lépp daal di bennoo nekk benn. mu ne waaye daal mi ngi mel ni mu ngi leen di bëggata. moo tax ndeysaan ci objectif am yi bokkoon na ci moom Cheikhul Kamin mooy fexe ba benn le xeeti yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam waaye Sénégal yi tamit nekk benn.
fël taj ma ndax dana dajeeloo ayaamu fani xawma muhammadin nitu muhammad yi reet yi ci njubam kay nastare ngir ñu noppalu rek minal xamsi ci cokkaasi mbokk yi xam naa kon su ko defee ñi taxaw di fi lu ci rafet ci yàlla la lépp loo xam ne njumte la rek ngeen baal ñi te jubbantu ñu te xam ne mi ngi jóge koon ci jàmbu fasaad bu xebu gàtt lu mu xam doon jéem a firil waxu sa ngamalona Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.